jërë ngeen jëf mbokk yi si internet yi ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm tey nag ñu ñëw ci chaîne actu du jour ak waxi Pape Alé Niang ginnaaw nag ba ki nga xam se moom moo di Ayib Daffé nag demoon fële nga xam se moo ca CDC pour déposer li nga xam moo di caution 30 millions pour jox ko rek pour ñu jox Ousmane Sonko rek mais daal quittance bi nga xam se nag moom lañ jox ki nga xam moom moo di Ayib Daffé ci loolu rek moom moo di Pape Alé Niang wax na ne rek ñoom ñi nga xamante si ne moo di ay kilifaam rek ki jiite fi nga xam moom moo di CDC ay kilifaam ñoo ko xam naa rek ne ko pour na jëlaat li nga xam ne moo di quittance bi mais daal Ayib Daffé joxu leen li nga xam si ne moom moo di quittance bi mais daal ki nga xamante ne moom moo di Pape Alé Niang yëkkati nag wax ne xam naa nag seeni kilifa yëkkati ay kàddu nag wax ne quittance bi nga xam si nag jox nañ ko ki nga xam moo di mandataire bu président Ousmane Sonko nag daf leen a arrangé wu looloo tax ñu naan ne rek dañuy jël li nga xamante si ne moom moo di quittance bi te 30 millions yi nag jox nañ ko ki nga xam si nag moom moo di njiital bu CDC te Ayib Daffé yóbboon ko waxi Pape Alé Niang la ni dil si waat nag moo ngi xamle moom mii di Pape Alé Niang ginnaaw nag réew mi instant bi jaxasoo bi nga xam si nag jaxasoo na ko ci loolu lay dil si waatee nag ci ki xam si nag moom moo di Mimi Touré moom moo di Pape Alé Niang yëkkati ay kàddu wax ne nag ki nga xam se moo di Mimi Touré nag nekk ancien ministre de la République nekk nag ancien ministre de la justice sol dàllam nag magum jëmm koo xamante ne si ne nag am na doyo ci réew mi dem pour seeti ab détenu politique muy ki nga xam se ne moo di Ousmane Sonko Pape Alé Niang di wax ba tey ñu dem rek ki nga xam moo di Mimi Touré ñu toogloo ko fa ay waxti moom ak i ay naatongom politique pour ñu demoon seeti ki nga xam moo di Ousmane Sonko mais ñu dem toogloo ko fa lu yàgg-yàgg jékki-jékki génne li nga xam si nag moom moo di ay seen kayit wax na rek li nga xamante si moo di signé bi daal dafa leerul Pape Alé Niang nag yëkkati war ay kàddu wax ne ñoom nag ancien ministère bi daal mënoon nañoo joxewaat beneen lay sak nag ñu joxe lay bi nga xam si ne naan signé bi dafa leerul moom nag Pape Alé Niang yëkkati kàddu yi wax na nag mënoon nañoo joxe beneen lay moo gën a jekku sax ñu joxewaat ab lay boo xamante ne nag jaarul yoon ndax ku tolloog nag ancien premier ministre de la République ak ki nga xam ne moo di ministre de la justice mooy ki nga xam moo di Mimi Touré moom muy di Pape Alé Niang nag loolu mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax ñu dikkaat ci ay waxam moom mi di Pape Alé Niang ci li mu xam lay waat Pape Alé Niang yëkkatiwaat ay kàddu nag wax ni ki nga xam si nag moom moo di affaire bi xew ci Mimi Touré nag lii dafay wane rek lii nii ab defante la defante boo xamante ne si ne nag dañ koy jëmale ci ki nga xam si nag moom moo di Mimi Touré ndax ñoom xam na ne ki nga xam ne di Mimi Touré laal ku am jom la te am fulla ci boppam te xeex bu mu tàmbali rek daf koy àggale ba tax na kon moom mii di Pape Alé Niang moo ngi xamle ñii nii daal muy état bi dañuy defante ak Mimi Touré ci loolu nag moom mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax moom mii di Pape Alé Niang sax di xam la di ñoom lay bii ñu teg nii sax mën nañoo defaat beneen lay xam ne ne ñoom ñii sax daal bu fekkoon ne ñoom la sax seen niveau dépassé ne foofu moom mii di Pape Alé Niang ndax lay yoo xamante ne nag tegewul ci yoon mënoon naa defaat leneen ndax lii daal vraiment flagrant délit la moom mii di Pape Alé Niang yëkkati kàddu yooyu jëmale ko ci li nga xam si nag moom moo di état bu Sénégal ginnaaw bañal gi nga xam si nag bañal nañ ko Mimi Touré pour mu gis ki nga xam si nag moom moo di président Ousmane Sonko. Pape Alé Niang yëkkati war ay kàddu wax na ñoom nag instant bi Sénégal yi nag victoire bu mag a mag rek lañu am ndax li nga xamante ne si ne ñoo xam day sol ay kagule te kenn xamul leen rek ñoom ñooy nekk ci état bi rek di lekk xaalis bu dul jeex rek moom moo di Pape Alé Niang yëkkati kàddu yooyu wax ne ñoom nag instant bi nag ñi nga xam moo di Sénégalais yi niveau bi nga xam ne nag toll nañ ko fi ñoo am nag
victoire bu mag a mag a mag ndax victoire boobu sax ndax ñaate année lan toog di wax nag naan Ousmane Sonko salafiste la te boobu ba léegi nag mosuñoo gis Ousmane Sonko mu def rek li xamoo di wàllum salafiste moom yi di Pape Alé Niang yëkkati kàddu yooyu Pape Alé Niang yëkkati war ay kàddu wax ne nag sénégalais yi nag fële ñu li nga xam moo di ab imam fële ñu ab xudd bu samaan ñoom kenn rek la ñuy fal mooy ab président de la république moom rek la ñuy fal ndax Pape Alé Niang moom moo ngi xamle ne ki nga xam moo di Senghor daal ban koy fal ñan la àndaloon mooy ay kilifa diine mais daal ñan la doon rey mooy rek ñi nga xam moo di ay jullit ku ci mel ne Mamadou Dia Pape Alé Niang yëkkati kàddu yooyu wax na kon nag sénégalais ñoom ñooy fal nag ku ñuy fal ndax taqal gi ñuy taqal ki moo di Ousmane Sonko naan ko ab salafiste la te boobu ba léegi gisuñu benn jëf boo xam si nag kii nii Ousmane Sonko def na ko ci wàllum salafiste di ko tuumaal ñi nga xam si ne ñoom ñoo di waa Pastef te loolu lépp rek gisaguñ ci dara loo xam si nag waa Pastef amal nañu ko ba tey jii ñi wax ak yéen Pape Alé Niang yëkkati kàddu yooyu noonu. wax na nag sénégalais yi nag kenn rek la ni fal mooy ab président de la république dénk ko réew mi pour muy doxal moom rek sénégalais yi fal mais fal ñu koo xamante ne si nag dafay nekk di fo di lekk sunu xaalis moom mi Pape Alé Niang yëkkati kàddu yooyu ginnaaw nag bi nga xamoo di ay dafe demoon nag ñu jox ko li nga xamoo di quittance ba pare nag bëgg jëlaat quittance boobu te jox nañ ko 30 millions kon nag instant bi nag Pape Alé Niang moom kàddu yooyu nga xam se nag yëkkati nag ko jëmale ko ci état bu Sénégal ak falum njiitum réew mi war a am atum 2024 wax la nag Sénégal yi ñoom ñooy tànn nag ki ni fal te moom ñu kii gën ci ñoom rek la ñuy tànn mais duñ tànn koo xam se nag gënul ci ñoom moom moo di Pape Alé Niang yëkkati ak kàddu yooyu Pape Alé yëkkati waat ay kàddu wax na nag avocat yi li ñuy def rek lii leen war rek instant bi moom rek la ñuy def Pape Alé dal ci kaw ki nga xam moo di Siré Ali Ba ginnaaw nag ba ndogal bi génnee wax na rek kii nga xamante ne si ne moo di Ousmane Sonko dañ koy àttewaat ci li nga xam moo di tribunal bu Ndakaaru Njaay mais daal Pape Alé Niang wax na ne ki nga xam moo di Siré Ali Ba li xew daal moom moo ko gën a xam foofu li ni bind ci kayit yi mooy lu baax ak lu bon moom moo ko gën a xam kon nag instant bi nag avocat yi li leen war rek moom rek la ñuy def ndax xam na ni bu baax ba liñ bind ci kayit ak i article yooyu yëpp rek ki nga xam se nag moom moo di kii nii di Siré Ali Ba daal xam nañ ko bu baax ginnaaw nag nga xam moo di cour suprême bañ jëlee ndogal wax na rek Ousmane Sonko rek dañ koy àttewaat fii nga xam se ne moom moo di